bismillah kon ñu dellu siwaat ci li des ci jotaay bi eggale li nga xam ne moo jëmoon ci azaka yi muurum koor su ko tëlee door a wàcc ci li nga xam ne moom mooy dugub ba ñuy ñëwee ci mboq yu mel noonu ñu ñëw ci nan lay toll mooy ñeenti mudd moom lañ tollale muy saax waaw xadisu ibnu omar bi daf ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam farataal na ci ñun zakat al fitri min ramadan ala nnaas ne saaxan min tamrin aw saaxan min shairin xan kulli xurrin aw abdin dakaran aw unsa saax nag mooy ñeenti mudd kon lan mooy mudd day mooy ñeenti mudd mooy masalan muddum yenente bi nag lañu wax ci ay loxoom waaye buñ dee wax mudd kon dañ naan rek mooy ku fekkoon ak paan goo xam ne dañ caa def pepp ba mu fees nga jël sa ñaari loxo roof ko ci biir pem ca biir daal di tibb daal di yëkkati sa ñaari loxo lam yanu ca dugub ja loolu mooy benn mudd waaye nag ci loxoy yenente bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne loxoy yonent bi ñu num toll ñu ne loxoy yonent bi day koo xam ne dañoo à peu près mbiram ci tawasut mooy lu digg doomu yonent bi dañ ko nattale muy koo xam ne daraam ëppul daraam yiisul kon moo tax ñu wax lu digg doomu ñu ne kon képp koo xam ne ay loxoom rëyut lool tuutiwut lool loxo yu yem daal la yor tuutiwut lool rëyut lool su fekkoon paanuk dugub mu roof ci ñaari loxoom tibb daal di yëkkati ci kaw laay loxoom taaw daal loolu mooy mudd ñu ne kon loolu boo ko defee ñeenti yoon loolu mooy saax kon ñu ne saax moom lan lañ ko mën a tolloo leel ci luñ mën a xam saax ci luñ mën a xam kon bu ma ñëwee ci masalan ci ceeb wala dugub biñ gën a xam fii natt ko ci ndax buñ ne woon tey lii mooy pot mudd buñ toppee nattale yi pot boobee nga xam ne moom lañ wax ne Zayd ibnul Xaaris moom la jëloon tëggaat ko natt ci muddum yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ xam ne mooy potam bañ gisoo ba xam ne pot boobu potam moom ba mu daan natte mudd ñu xayma pot booba ba xool nu mu war a toll ba pot booba ñu def ko nattukaay ci lu mel noonu nga xam ne pot booba day mel ne boo ci nattee ñeenti pot mooy saa loolu bu ñuy xool ci borom xam-xam yi ci luñ ko à peu près ci jamono ji ñu mën koo tolloole ak moom ñenn ñi dañ ko indi ci ñaari kilo ñenn ñi yóbbu ko ci ñaari kilo ak genn waa liibar ñenn ñi yóbbu ko ci ñaari kilo ak liibar ba am na sax ñu wax ñaari kilo ak lu ëpp liibar muy 3 kilo yu manqué kon borom xam-xam yi wuute nañ ci pot boobu nan la toll dëgg-dëgg buñ ko doon natt ci ay kilo am na ñu wax 2 kilo yam ci am ñu ne 2 kilo ak liibar am ñu ne 2 kilo ak genn waa liibar am ñu wax ne 3 kilo yu manqué ñu gis ne kon wuute googu am na ci mel na ne buñ jëlee 2 kilo ak liibar dana digg doomu 2 kilo ak liibar wala 2 kilo genn waa liibar waaw buñ toppee njàngalem Sëriñ Souhaïbou Mbacké day mel ne moom 2 kilo ak liibar la andi kon day mel nattale boobu mënoon nañ koo jël wax ne rek 2 kilo ak liibar mën nañ ko def muy saax bopp bu nekk 2 kilo la doon ak liibar su fekkee da nga ko war a génne yow ak sa soxna kon day nekk maanaam juróomi kilo kon loolu nattale buñ mën a jàpp la muy 2 kilo ak liibar bopp bu nekk muy jëmm ju nekk 2 kilo ak liibar bu dee fii ñu génnee ko ci ceeb ku ko ci tële door a ñëw ci li nga xam ne moom mooy dugub buñ jógee loolu it ci loolu ñu jàll ci nag léegi ndax mën nañ ko génnee ci xaalis wala mënee su ko génnee ci xaalis loolu tam aajowoo ay leeral donte bari na ay détails duñ dugg ci détails yu xóot waaye des na ci wax rek luñ mën a jàpp ndax ñi wax ne waruñu ko génnee ci xaalis ñoom dañoo gis na rek yonent bi ba mu fiy dund
di ko wax booba xaalis amoon na te taxutoon mu ne nañ ko génnee ci xaalis kon dañ ko war a bàyyi rek ci li mu waxoon muy xeet yi mu wax nii nga xam ne ay ñam la yu ñuy jëfandikoo ba tax na bu dee mazhabu imaamu Malik bi ñu nekk nii noonu am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañuy jàpp ne sib nañu génnee ko ci xaalis bu ñee nag dañoo sib ñu génnee ko ci xaalis kon nañ jël àtteeb sib xool mooy lan su ne lii sib nañ ko loolu mooy lan lu ñu sib ak lu ñu sopp ñoo jaakaarloo lu ñu sopp mooy lan lu ñu sib mooy lan lu ñu sib mooy loo xam ne dañ naan lii de nga bañ koo defee nii moo ñu gënal taamuwuñ nga defee ko nii maanaam nii taamuwuñ nga defee ko nii nga bañ ko nee defee moo ñu gënal mel na ñu ne kat taamuwuñ nga joxe ko ci xaalis nga bañ koo joxe ci xaalis moo ñu gënal waaye nag teewul boo ko defee masalan boo ko joxee ci xaalis teewul wir na def nga li nga xam ne mooy zakatul fitri te it amu ci benn bàkkaar maanaam buñ ne lii dañoo sib ku ko def soo ko defee amu ci benn bàkkaar te itam la nga def baax na kon nañ xool degré sib xam ne du mbir mu garaaw ci côté bii nii su ne lii dañ koo sopp mooy loo xam ne kat dañ naan dañoo sopp kat nga defee ko nii nga xam ne loolu boo ko ni defee ngir sopp gañ ko sopp da nga am tiyaaba ci def gi nga def li ñu sopp lu ñu sib di loo xam ne boo ko bàyyee ngir bàyyi giñ ko sib boo ko bàyyee ngir sib giñ ko sib da nga am tiyaaba ci bàyyi gi nga ko bàyyee ngir sib giñ ko sib waaye boo songee def koy benn bàkkaar fekku la ci te it la nga def baax na kon joxe gi ci xaalis ak sib la te jëmmi sib googu laay wax ne buñ ko xoolee mën naa wëlbatiku sax doon lu ñu sopp mën naa bañetee yam ci doon lu ñu sib waaye mën naa jàll sax doon loo xam ne dañ koy sopp masalan dara léeg-léeg danañ ko sib am lu am rek mu yéeg romb sib daal di jàll ci lu araam léeg-léeg dara danañ ko sib am lu am rek sib daal di wàcc daal di bañ a doonati ak sib ngir yay gaar masalan boo doon julli rek tey di gëmm ngay julli ñi taxaw di gëmmu bañ a xool dañ naan la dañ koo sib dañ naan la dañoo bëgg nga xool waaye ñu ne la nag su fekkee lu araam day traversé nga nar koo gis moom maanaam gëmm ga léegi day nekk waajib ci yow day romb sib dañuy bëgg nga gëmm subaa ngir bañ koo gis kon ci makruh la taxawoon waaye bi nga naree gis lu araam jàll na nekk ci waajib ci yow ñu ne kon gëmmal ngir bañ koo gis kon bu ñuy sib dara rek day am lu koy waral lu tax ñu ne sib nañ loola nag mën naa teggiku te bu teggikoo rek sib ga daal di dañ kon nag ñun nañ jàngat buñ ne zakatul fitri sib nañ ko def ci xaalis nañ ko jàngat ndax amul yu dikk yu tax sib gi war a teggiku wala déet ñu xool loolu nga wax leen ne bi yonent bi digle lii ci ay jamonoom booba yii moo amoon yii la nit ñi soxla woon ngir dund yooyu jamono nit ñi jóguñu woon ngir yalwaan xaalis fuqaraaw yi amoon ci yooyu jamono booba boo leen joxoon xaalis bi tam yii la ñuy dem jëndiwaat ko ngir dunde ko yooyu jamono bañ leen di jox lii moo nekkoon seen maslaha moo nekkoon intérêt ci ñoom moo ëppoon intérêt ci ñoom boo yëkkati woon dinaar jox ko nit tam day dem ca marché bi ngir jënd yii nii ngir mën a lekk kon bu yent bi nañ leen jox ñam ndax ñam lañ soxla woo kon bu dee nañ leen ko jox booba yoo loolu moo ëppoon njariñ ci ñoom booba boo leen joxoonub xaalis tam ñu dem jënd jiwaat yii nii kon booba lii moo nekkoon seen njariñ lii moo nekkoon ak jàppandal ci ñoom ngir ñu jox leen ko maanaam yalwaan noonu ko imaam Sall leeral dafay lu am solo maanaam yalwaan nii di yalwaan xaalis léegi la xew rek bu njëkk nit ñi daan yalwaan liñ soxla woo lañu yalwaan am na ci loolu sax ba mu xewee yeggut bari na ñoo xam ne buñ daan yalwaan da ngay gis ñu takk ngise loo xam ne pour buñ leen joxee dugub ñu def ko ci wala buñ leen joxee ceeb ñu def ko ci nga xam ne ab dund lañu yalwaan buñ ñibbee seen kër buñ bëggee cere def ko buñ bëggee laax def ko buñ leen joxee ceeb buñ bëggee def la leen def ko nga xam ne buñ jógee di yalwaan sax seen xel li ñuy daj dund buñ leen jox mooy moom la seen xel di gën a daj ci kuy yëkkati xaalis jox leen te booba luñ leen jox ñu mën caa dund
léegi nag jamono tëdd na noo xam ne day mel ne nit ñëpp nga jox leen xaalis sax moo leen gënal jox leen dara ndax koo jox xaalis rek jox nga ko lépp ndax lam bëgg rek lay daal dem jënd ji ko lam bëgg rek lay jënd ji masalan tey ji mboolem yi jox zakatul fitri koo laajoon rek jox ko xaalis moo ko gënal jox ko ceeb wala dugub wala leneen ak leneen koo ci jox ceeb ba dugub bu ngeen xëyee suba ngeen dajee ca marché ba mu jaayaat ko ngir def ko xaalis ndax xaalis boobu ci lay mën a jënd ndawal ndax kenn ku ne xam ne ne Aïdul Fitri nit ñëpp ndawal la ñuy itti woo def jamono sax egg na foo xam ne léegi daanaka nit ñi defatuñ ci ceeb ay at ci ginnaaw nit ñi daanañ togg ceeb ak ndawal waaye léegi daanaka sax téeméeri kër yoo dugg mën nga ne juróom-ñeent fukki yëpp ndawal rek la ñuy togg ñi ko mënul ba mënuñ ko buñ defee ceeb itam danañ bëgg ndawal guñ ca boole kon zakatul fitri koo ko mën a jox ab xaalis a ko gënal ndax xaalis boobee dana ci jënd ndawal bu ci soxlaab ceeb dem jënd ko bu deselee sax mën caa def koddaay mu def ko ci wala la lu ci itti woo def kon suñ jamono bii moom la chaque ci ne bu yonent bi doon dund itam du tere ñu def ko ci xaalis ndax moo amal njariñ ñin koy jox moom lañ gën a ittiwoo ci liñ leen di jox te maas bi ko yonent bi yónnee Yaman mu doon jëli ay azaka ci asaka yoo xam ne lu jëmoon ci wàllu mbay la ab dund bañ nga jëlee asaka ya ba di ko ko jox maas def na leen waa Madina jamono bi ay yére lañ gën a soxlawoo ci lii ngeen leen di jox fuqaraaw ya fa ne ña ngay lekk ña ngay naan ay yére yu koddaay yoon sol lañ gën a ittiwoo ci lii ngeen leen di jox waa dëkk ba ne ko ñun kay dañoo xamul ne loolu ma sañ nañ ko wala sañuñ ko waaye bu mënee nekk jàpp ne nañu mën leen ko jox ci ganeen anam gudul di leen jox ab dund maas ne leen def leen noonu biñ ko defee bim ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo rafetlu loolu mu def waxu ko ci dara daf koo rafetlu ndax booba ñii yéeri yi ñu leen indil moo leen ëppal njariñ ci mu indiloon leen lu ñuy lekk ndax ñi ngi lekk ñi ngi naan kon loolu ma te jëmmi azaka moo gën a dëgër zakatul fitri ndax azaka texte la alquran ko indi muy farata innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin lii nag zakatul fitri yenente bi ko farataal ñun ngir bis bi ñu mën cee xàmmee ki am ak ki ñaak ñëpp mën a yëg teraangay bis bi léegi yii ñu tudd yëpp benn bu ci ndawal am amut te kenn ku ne xam na ne bisu korite kër gu nekk bu ko suñoon ndawal lay def kon koo ci jox lu dul loolu it day dem jaay ko ngir wut ndawal kon yëkkati xaalis jox leen mën nañoo wax ni sib gu fa nekkoon daanaka mën nañoo wax ne dañ na waaw ndax lañ ci doon bañ ba ñu tax ñu di la ko sibloo mën na caa bañ a am ndax xaalis bii nga ko jox moo ko ëppal njariñ te même yow mi koy joxee sax moo la ëppal njariñ ndax yow da ngaa nar a dem ci bitig ba jënd ceeb ñëw di ko jox dem gi ngay dem di jënd ceeb ngir def ko ceeb rek coono la te yow boo ko defee ceeb ba jox ko mu juyoowaat yow jugaat muy wutiwaat marché ngir defaat ko xaalis xoolal loolu kon loolu jamono ji mënatuñ koo tudde ak sit li wértu wóor daal mooy képp koo xam ne xaalis jàppandi na ko ngir mu génnee ko ci xaalis nga xam ne loolu moom moo ëpp njariñ ci ñiñ koy jox koo jox xaalis rek lam bëgg la cee def maanaam tekkiwul ne bu jamono soppi ko dañuy soppi àtte yi ci lu wuuteeg sunna si yonent bi wala lu wuuteeg alquran déedéet jamono bu soppi ko wàllu tashrih li nga xam ne ajuwul ci wàllu ibaada jaamu yàlla dundinu nit ñi rek la loolu jamono daf koy soppi bu baax waaye saa bu ko jamono soppee buy soppi ga day àndaat ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak alquran ndax lii nii boo ko nattalee ci noonu maxaas doxale ci azaka yaman yooyu rek da ngay gis ne kon war nañoo mën a yëkkati zakatul fitr def ko xaalis te sax sib googu duñ ko caw tudd kon jàpp naa ne ku ko mën a génnee ci xaalis moom moo gën noonu ko imam Bouchayri waxee rek imam Bouchayri Sall loolu mu wax ne maanaam même azaka bii ñu joxe ci dinaar yi ñu ko daan joxe kenn joxeetu ko ci asakay xaalis bañ koy digle ci or lañ ko daan génnee ak xaalis or bii ngay def ay lam ak i chaîne di ko takk dañ ko daan tëgg mu nekk ay pièces nga koy ŋàbb ne am jaay ma ci lañ daan génne azak ndax dañoo toog ca loola rek ba nga xam ne léegi ku war a génne asaka da ngay dem jënd ji or génne ko ci déedéet xaalis bii nga yor ci ngay génne asaka te booba xaalis bii nga yor muy ay këyit amutoon sax waaye comme or a ngi fi ba léegi te or moo garanté xaalis moo tax ñu gis ne mën nañ ko génne ci xaalis am na ci yoo xam ne wax dëgg yàlla maanaam ñàkk
ak teengal daal lay xaw a nuru nag wax dëgg waaw am na ñoo loo xam ne ak teengal rek lañ ko mën a tudde am na ci ñoo xam ne nag ñoom ba léegi dañuy am ak maandu rek ci mbir yi xool ni ñu ko waxee rek ñoom ñu bàyyi ko noonu duñ ci jéem a soppi dara baa ñu yokk ci dara danañ jàngale daal wax ni daal lii moom mooy li ñu wax daa ciy maandu waaye teewul nag nit ñi nga xam ne am nañ gis-gis ak settantal te muy dellu ci alquran ak sunna ñoom mbir yi danañ ko jël jànkat ko méngaliwaat kook sunna si yonente bi méngaliwaat kook alquran ba mën cee génne nit ñi àtte yoo xam ne danañ ko jëfandikoo te danañ ca daje bëgg-bëggu seen borom subhanahu wa taala kon ci gàttal daal ci wàllu xaalis moom li ma ci daan wax rek laay wax mooy ku ko ci génnee moom kenn sikk sakkul ni la nga def baax na suñu borom mën na la ko nangul waaye sib googu ñu ci tudd sax laa leen di wan ne ku jàngat ni jamono tëdd léegi xam ne sib googu sax buñ waxut ne sopp nañ ko it jënd ak sib moom mën nañ ko caa bañetee tudd ndax yooyu yëpp ay borom xam-xam a ko wax rek lii itam ay borom xam-xam rek ko wax nag kon ma jàll leeral ki ñu koy jox kan la mooy koo xam ne amul lu ko doy ci bis boobu ki koy joxe mooy ki am lu ko doy ba desal ki ñu koy jox mooy ku amul lu ko doy zakatul fitri melut ne azaka bul defe ne bala nga ko génnee dañ naan da ngay am nangam ci xaalis door koo génnee déedéet bisu korite bi su fekkee sa fer yi ngay def ci sa kër génnee nga ko ba mu des su desee loo war a génne muurum koor dañu bëgg a génnee sa fere bis bi daal boo ko génnee la nga desee su ci muurum koor xajee rek dañu bëgg a génnee ko su ci xajul nag warul ki nga xam ne nag moom bis bi amul sax lu mu mën a def ay fere yi ngir dund ci bis bi moom li war a dundee ci bis bi sax amu ko matalu ko kooku mooy ki ñu ko war a jox kooku na ko laaj kon ki ñu koy jox mooy ku amul lu ko doy ci bis bi ki koy joxe mooy ku am lu ko doy ci bis bi te desal waaye nag ab jullit lay doon teewul nag jëfandikul suñu borom jaami yàlla yëpp la war waaye ñi duggagul ci lislaam moom dañ leen dul gàll teg-tegi lislaam ndax duggagul ci biir lislaam waaye nag boo tax ñu ne ab jullit moo koy joxe ab jullit lañ koy jox itam ab jullit a koy joxe ki koy joxe jullit lay doon as gor lay doon bu dee ab jaama ki ko moom ak koy génneel subaa nag moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam xale la moo xam mag ndax léegi nit mën naa nekk xale ba noppi am xaalis ndax bàyyi mën naa faatu bàyyi ko alal kon dañ ko koy génneel kon ki koy génnee ab jullit lay doon as gor lay doon moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam xale la moo xam mag la ki ñu koy jox itam ab jullit lay doon boo xam ne moo fir dafa ñàkk amul lu ko doy su boobaa nag moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam xale la moo xam mag la waaye nag su fekkee nag dafa ñàkk mën a boole ci di ab jaam nag du tax ñu limaale ko ci nañ koy jox ndax ab jaam moom du ko joxe duñ ko jox moom dafa féeti rek ci moomeelu ki ko moom kon ci gàttal daal loolu mooy li nga xam ne neewoon nañ ko leeral ci la aju ci zakatul fitri ñu ngi jéggulu ñëpp di dellu di sant suñu borom subhanahu wa taala di leen baalu àq te di leen baalu àq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal te boole ñu nangul suñu koor nangul ñu suñu jëf itam ya ko jiitu woon suñ mbokk jullit yi nga xam ne itam suñu borom def nañu jiitu ñu ngi ñaan suñu borom ñoom it doole lawal yërmandeem ak njéggalam ci ñoom ñëpp te xam ne ñun ñëpp rek ñu ngi ci woowu yoon ndox la boo xam ne duñu taxaw te duñu wàññiku kenn ku ne rek faaw mu xëy rek ci bis boo xam ne bisu dee lay doon ci moom daal di bokk ci way faatu yi nga xam ne dootuñ leen limaale ci way dund ñi te ñooñu ñëpp ba léegi ñu ngi des ci barsaq di aajo wa ay ñaan kon yàlla na leen yàlla dolli yërmandeem ak njéggalam te saxal ñu ci ak njub xeertal ñu ci lu baax ñu di ko wax di ko jëf lañ ci mënu ñu di ko yéene tam ñu nangul lépp barke Cheikhul Khadim ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع